waaw sëñ Cissé parce que damaa yaakaar ne ñaan gi yemul rek ci wàllu bëri. non sëñ Cissé li mu nekkee fan sax a gën a garaaw ñaan. waaw xam nga man des fois ma attaqué ko waaye bu prouvé nag damay wax. sëñ Cissé fan ngi ceetu gu loxo gi yaa ngi ciy toj àddina man xaw ma ne woon denc nga loolu mboosoo mais Cissé loolu naka la demee parce que man loolu yàgg naa ko gis ci TikTok bi da ngay gis ku naan nit kii bu ay tere nangam mais leen ni nangam mais yàlla def na tu es la seule personne boo xam ne seet loxo yàlla defal na la ci wax dëgg yàlla fataw. xam nga léegi ci samay wax da nga dégg ma lay wax mbiru basira day am ci nit. xam nga léegoo léeg nga ne jàkk mbër xam ne kii mbër la. waaye léegoo it nga ne jàkk nit it xam ne kii doomi nitu yàlla la. xam nga adduna li ci gën a bon mooy di waxee bakkan waxoon nag alaaj Bekkaay ci sunu programme bu mujj bi ma njëkkee ñëw ci kër gi ma ne ko li ma gën a def kersa ci àdduna mooy ne bu ma xasee xamanteek alaaj Bekkaay wala ma xamanteek alaaj Makkan ñu toog benn plateau li may génne ci sama kàddu gi bëgguma génne loo xam ne naka sunu suba ñuy woo Bekkaay naan waa sa waa ji li mu def nu mu ko mën a defee doo xeblu sa nit du ma xeblu sama nit moo tax toujours damay bëgg li may jëf rek xam-xam di ma ko jëfloo wax naa ba tàyyi ne man ak gune yi bokkunu ndax ku toog ak Serigne Mansour borom daara yi ci jamono Serigne Cissé ma ne labbayka mu ne ma dana nu toll jamono joo xam ne ku jaaxle ci réew mi dana la woo Serigne Mansour ma ko wax borom daara yi te ci télé laay waxee ñaareel ba ma juddoo ci keppaar goo xam ne keppaaru xam-xam la dëkk Saalum bi jàng jotee suñu waajur yóbbu nu jàngi bi gëstu jotee it ñu gëstu xam lan mooy xam-xam ci xam-xam la ñuy départ yam ci xam-xam yaa ngi dégg miim xaram dellu miim deel nga boole ko muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga lii yéemewul maanaam nit foto loxoom yónnee la nga xam li ci mbiram yéemewul ci ki nga xam ne nag jàngul boobu xam-xam day doon loo xam ne day critique ci boppam waaye Serigne Cissé lii liggéeyam moom fexe na ba wattu li nga xam ne mooy jaamu yàlla bu amee problème nan lay def ba problème am bi changé wu. solution bi. ndax Serigne Mansour sama Serigne moo ma waxoon ne ma Cissé ma ne la béykat mu ne ma nit ki pour nga dimbale ko da ngay xam mooy kan xam mooy kan nag du buur mooy buur. buuray buur. lan maanaam buur lan mooy kan mooy buur lan mooy dëggi buur kooka nag seet moo la koy wan pour nga orienté nit ki boo ko bëggee orienté da ngay xool ay mbiram. man nag li may seetee bari na waaye seet gi may seet mooy sa loxoom ndeyjoor ngay foto yónnee ma ko. sa tenk loxo nii. loxo nii ngay foto nii. ma wax ñaari baat lu nekk ci yow yàlla xamal ma ko du may xamal sama bopp yàlla dina ma xamal li nekk ci yow. nii rek nii alaaj Bekkaay. nii ngay def wala da ngay foto sa loxo bi nii. nga yónnee ma ko man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. nga wax ñaari baat lu nit ki dén na bëgg démb mag tayam ak suwaam nga ko. yàlla daf ma defal tawfiix goo xam ne moso gu ma seetal nit mu ne ma Serigne Cissé gisoo ma ci seet te buur man bi may seet xeweewul nii. dëgg la loolu wax naa ko barki de ba alaaj Bekkaay. fii laa nekk ci sa Sacré-Cœur bande FM émetteur boo xam ne foo toll ci àdduna da nga koy jàpp. fu nit mën a woote ci àdduna en direct. en direct dëgg la. en direct. sa date de naissance nga may jox sa at ma wax la loolu weddi ci àdduna. kooku nag du man waaye yàlla taw féexe na ma loolu. kon waxuma nag ki nga xam ne lenn ci ay cëram tiim nga ci lenn sa loxo ndeyjoor bu ma ko tiimee yàlla dana ma xamal ci yow bu ñu la liggéeyee dinaa ko xam bu la rab jàppee ma xam ko bu la cat jàppee ma xam ko bu la kumutee jàppee ma xam ko lu mën a nekk ci sa jëmm yàlla dina ma ko xamal. loolu moom yàlla defal na wallaahi alhasim. waaye rawal man xam naa. wallaahi alhasim. loolu lépp loo xam ne ci weetu xam-xam ci wàllu woowu nga dégg ndax dafa am lii seet la lii la ñuy wax listixaar soo ko diggee ci nit ki mooy ne waxtu wi sori na fi mu toll ñu ngi ci ay minuit 1 heure jëm kaw nga tëdd ba am ku la sant listixaar dama bëgg a tukki dama bëgg a takk soxna combat makkan mbeng bi mu dëgmal defal nu ci listixaar ndax li ci kanam yàlla dana ko leer la nga def sa ñaari rakk li ngay laajoo ko kenn yàlla. azza wa jalla yàlla nga am yoo jëfandikoo def sa ñaari rakk am loo jëfandikoo tëdd nelaw ci biiri nelaw yàlla wala lim lay wan ci nit ki. bokkul ak riyaada kooku listixaara la. bokkul ak riyaada. riyaada mbiru ñaan la. riyaada ak xalwat ba léegi bokkunu riyaada am nga
boo ci nekkoon tey am nga droit wu jumaa ji noddu nga dem ca jumaa ji julli ji waaye boo nekkee xalwa amoo droit wu jumaa ji noddu nga génn bu fekkee ne xalwa gi fii 3 jours yi matut riyaada nag am nga droit wu boo ci nekkee nga dégg ne jumaa jaa ngi noddu nga dem ca jumaa ji julli kooku programme dañee gum ngaa soxla su la jaral dëgg dugg xalwa waaw non doy dugg xalwa damay dugg xalwa waaye comme dane ma soxla soo xam ne jaral na la tëju ci yi may dégg man yi may dégg waaw non lu tax loolu dafa dajegul ak moom parce que soxla bu ñëw fi ñu toll ñaan am nga fi goo xam ne jarul dugg sax déedéet wax naa ko bër ci démb ne jaam yàlla yi dañuy soxla ay mbir waaye siifur benn siifur boo koy rëcc di woo buur bàyyi sa benn siifur ci yow la nga bëgg du jàll dëgg la alaaj bekaay dafa am lenn ci jaamu yàlla yi ñoo xam ne ñu ngi liggéey waaye mën noo am xaalis ñu ne dañ leen a liggéeyu ku mu tëddale naa téye ku mu te moo gën a garaaw làmmeñ moo gën a garaaw it ñu dem takk la ay mbir sëf la kumute bu fekkee ne nit ki dafa kumute da koy jàpp aaya bii ma lay wax muy la xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naas walakin aksara naas laa yaxlamuun bindal boo bindee saafara lay doon loo xam ne dina la boole ñaar dina la dindil kumute te dina la indil koom muy ab xaalis ngay téye xaalis ab xaalis mag ñi daal waxaat ne bu fekkee ne da nga di nit koo xam ne da nga tëju mënoo yor dara yow ku mu teel a jàpp ay baat bii ma lay wax ci alxuraan ayaamun xallibin yan xalliboona mag ñi ne téeméer ak benn mën nga ko bind saafara ba day nugg nga xëppoo ko benn yoon bu fekkoon ne saa soo tukkee doo am boo ko sottee ko boo tukkee di nga am laa ilaaha illallaah bu fekkee ne mag ñi waxaat ne da nga di ndaw loo xam ne da nga nekk ci yoon am ñoo xam ne ni makkan mel moo leen neexul am ñoo xam ne ni alaaji buur mel moo leen neexut mel na mag ne ma da ngay dem ba ci garab bu postan xob bu ne lan nga koy jàng jëndee da fatiha waaye fatiha bi boo koy jëndi da ngay gëmmu dem ca xob ba dagg sànni bu dëpp da nga koy bàyyi bu dippeeku nga jël boo paree xam nga la ngay bind xob bu ne juróom-ñaari xob bi xob bu ne nga bind ci tabat yàbbaa boo paree ni mu baxee noonu ba mu leer ne la bax na da nga koy wàcce suur ci sa bopp waaye day ànd ak xorom loolu mën naa ko maye mboolee mi jaami yàlla ñiy seetaan xob yooyu na nga fexe ba suur ci sa bopp da ngay gis mboolem lu nekk ci sa yaram da ngay gis ni mu koy rattee sa yaram fu ne la ñàkk di jógee da ngay mel dañ la xëpp ndox boo ko bàyyee nag ba suur ci sa bopp pare jëlal sangat googu nga sangoo ko benn yoon boo daan nelaw guddi di nga nelaw ba jaaxle c'est lu tax nga naan la plupart buur li ma gën a yàkkamti mooy ki weddi ñaan yàlla ne amatul wala ki nga xam ne wër na fu ne ba tële na ñëw jëflante waa xam nga loolu yëpp boo ko xamee mooy damay wax ne man du ma mag waaye doomi mag laa waaw man de yëpp naa nga baal ma de âge ab taximaan yëpp na ma li ma wax ne yàlla laa koy seetloo sama borom ñu daw ba ci continuer mu ne ma yow dama lay gis ak du ma wax turam dëgg-dëgg sëñ Cissé ba ne quoi mu ne ma est-ce que xam nga ko ñu nga xam naa ko Ndakaaru dañu ngi bëgg a yàgg ndax koo xam lu mat fukki at ak juróom mu ne ma est-ce que kii xam nga kan moo wéy juróom ak fan la dëkk ci Saloum man mii ca taalibe yi kër ga laa bokk man ak sumay baay ñoom ak sumay maam loolu dem paas na ma waajuram wallaahi azim loolu kay yàlla laa koy seereel laa paas na ma waajuram waaw doomi alxuraan la doomi ñaankat la loolu moom am naa ci firnde te ki ma ko wax xamuma ko te xamul woon ne que xam naa ko loolu fukki at ak juróom mais li ngay faral di ñaan mbër ci gën a tuuti waa xam nga maanaam dañoo gën a fës ci mbër waaye mbër ci gën a fës man ci lu ne la ma nit di jël lu ne la ma nit di wooyee ci football bu nawetaan yi xasee jot du ma am jot ku ne Serigne Cissé suba suñu ASC dafa war a jàkkaarloog nangam Serigne Cissé ba ci mag si Sénégal bu mujj bi ñun ak Congo jël nañu ci ñuy liggéey waaye nag làmb dafa gën a fës ci li ñuy liggéey football bi jël nañ leen football bi jël nañ ma ci man ñu liggéey ca résultat ba ñu ca am kooku nag damay wax mboolem résultat bu Serigne Cissé am du tax mu bàkku dañ ci santaat yàlla rek ndax yàlla mi ñu kartanal dooleel nu ba lépp luñ dugg yàlla dañ ci defal sutura du ñun yàlla. am nga yaakaar ne dinañ dem coupe du monde. ah ñaan de mën na lu ne. def na lu ne. ñaan googu nag si ngay sukkandiku li may wax man boo ni moom coupe du monde laa bëgg jël dama naan la man day maxi par maxi mën nañ cee ànd. waaw ndax coupe du monde leneen la. yee mais sëñ si sëñ ñaanu coupe du monde dafa garaaw de. li muy garaaw yàlla leneen la alaaj damaa dem coupe du monde Qatar.
man ñu bëri yaakaar ne damaa bokk ci commission xom bi. mais Makan jot naa 100 ou 200 marabout te ku ci nekk sarax ba mu lay digtal. mais non. mais nag ñu dajeeg Angleterre bi ñuy dajeeg Angleterre li ñu jot ci information ñu ne Sénégal sax doon ko jot. déedéet. maa ngi dégg waa Sénégal damay dégg Sénégal ñu ngay wax rek. mais yow sëñ Cissé. da ngay gis ku lay waatal. ni bu ñu defee nangam ak nangam ak nangam dañuy gagné. mais première mi-temps bi boo xam nga sax avant match bi. bi joueurs yi dugg see ba ma xool ñaari équipe yi. ci laa ni lii sëriñ mënu ci dara. da échauffement. échauffement laa la wax de. échauffement la seen waa jooju arikan la tudd xam nga mu tudd. ba mu dugg see ak xale bu ñuul bi. ak Birmingham ak consort googu. bi ñu dugg see ba taxaw. man équipe bii ñu yor tey. ak équipe bii. gañe xaju fi. te pourtant gañe nañ leen barki démb. comprendre nga. mais coupe du monde moo diis. dafa diis. coupe du monde moo diis. dafa diis. ñi ngi ñaan yàlla nag. parce que avec Pape Thiaw mi ñaan nañ ko yàlla. quand même vraiment ñan ko ñaan. man de gëm naa ne bu ñu yóbbuwoon seen ci délégation bi am lu bari. waaw loolu moom garanti naa ko fii entraîneur bi moom maa ngi koy ñaanal yàlla na am. garanti naa ko fii de. ndax man sama jarbaat la man yéene naa ko ko. waaw yéene naa ko de. maanaam yéene naa ko réew mi daal. comme ni ko ñëpp waxee rek. waaw macha allah kilifa la te nit ku sell la. waaw man yàlla dafa def ma sopp ko ñuy déggante téléphone fan yii rek ñu ngi déggante vraiment ñuy waxtaan. ma gis aussi ay nit yoo xamante ne man xam naa leen ñu ngi ba Europe da leen di ñaanal. te moom xamul sax ne xam naa leen. mais jot nante naa ñoom téléphone ñu am ay yitte ak ay jafe-jafe. woo ko téléphone mu am lu mu def ak ñoom. ba ñooñu di ma wax ne ma ndax xamante nga man leen pourtant xamante nañu waaye mosuñu jëflante. mais nit ku baax la nit ku am yitte ci doomu aadama la. waaw te it mais promoteur yi tey di nga leen di defal ci match yi. mais si c'est bu fi nëbbu de. déedéet waaw xam nga nag man li may wax. ñoom Makan yeeg gars yi. Makan miine wunu waaw dana nu dajee nag bi way juróom wàccee liggéey bàyyi naa sama yitte yëpp. ñëw bokk ak moom li ko daal. jaale si ko. waaye Abdoulaye mi muy ànd ak da di sama xarit bi sama soppe. waaw Abdoulaye boo gisee. laat sorcier la de. laa dafa baax te nit bu dëggu la. man dama bëgg nitu qualité. dama bëgg xeetu nit yooyu di am ak ñoom xalaat di jaxasoo ak ñoom. fa tabarakallah waaye ku jaxasoo ak Abdoulaye nag jaxasoo nga ak Makan. ndax ñoom ñaar moom macha allah allahumma la. waaw ñaanal leen yàlla gën leen a kartanal. ba yéene ji ñu am ak lépp yàlla dimbali leen ban matale ko. amiin loolu lañ leen di ñaanal ndax Makan moom. yàlla may na ko man suma xarit la waaw suma xarit la. ndeysaan yàlla may na ko man boole naa ko ay nit. ndeysaan waaw boole naa ko ay nit quoi. ak Sall ni nga ñàkkee caaxaan. waaw boole naa ko ay nit quoi vraiment te ñu ma ko boole tamit gis naa ne gis nañ ci njëriñ quoi. mi ngi may tooñ léegi nag naan dañoo am combat ma nekk waaye sport la seen Cissé. sport la waaye xam naa ne Bécaye yàlla may na ko quoi. yàlla may na jàmbaar na de. jàmbaar trop waaye balaa ñoo jeexal. sëñ Cissé doo fi jóge tey. sëñ Cissé bàyyi seen lii ngay def. am na loo ma fi musaloon. léegi tëbal loolu. non moom xam loolu ay code la tëbal loolu. mooy sa affaire yooyu. xaw ma lu mu doon sax. léegi yow. Jomaay ak Sonko anañu. waaw xam nga man ñoom Makan dañoo nekk ci wàllu wi. Makan xale nga tafal say nopp Jomaay ak Sonko du Jomaay ak Sonko du xale. dañ lay woo yóbbu cybercriminalité. bu ko defee rek bu ñuy wàll Bécaye nga dem nga taxaw rek waxtaan ak ña fa nekk. moom mii laa wax moom mii di wax ay. man yéen a Jomaay ak Sonko déedéet. ah dafa yor lu efficace. waaw lu garaaw. lu leer lu ñàng xool ku mu ko tuddee gisu ko mu tuddee ko Jomaay ak Sonko. waaw xam nga butéel yooyu ba léegi génn li ñu doon waxtaanee. muy ndaw moom ñaar lay fexe. mooy la sama sang ba Serigne Babacar Sy waxoon. radiyallahu taala ndaw bu nekkee ci àdduna fexe ñaar lu koy musal ak lu koy musal. ñaar yee fi ne xaw ma fi beneen. butéel yooyu nag bi ci njëkk ci yim naan Jomaay ak Sonko ñaar la. bu fekkee ne yow dañoo xool say mbir gis ne rab dala topp wala cat dala topp wala dañ la liggéey dañ lay jox butéel bi nga sangoo ko ñetti fan lépp lu nekkoon ci yow insha allah yàlla dana la ci defal tawfiq. am na ñoo xam ne nag liggéeyu leen waaye xaalis lañ mën ko am te lu ne ñu ngi koy daj. mënuñoo ubbeeku lii ma lay wax composition bi ndax mag ñëpp d'accord nañ ne li ilaafi Quraysh day dox ci xaalis. waaw xaalis la. alxaariha day dox ci xaalis. bu ñu la laajee banque de finance ci alquran neel waaqi'a. waaqi'a la. ak yam war a ànd ak ñu liggéey ko
ba ma def ko ay butéel ndax dafa am lenn ci nit ñu tey HBK te dañoo gaaw bëgg sikk nit da nga leen di jox sangat ne leen sangat bi wutal lii ak lii nga boole ko dañuy tayal a wuti loola la ngeen ko joxee rek ñu sottee ko ñetti fan gisuñu dara ñu ne la ma sëriñ bi joxoon alors que yi mu war a ànd ak newu fa sama sëriñ Mansour doon daal daa mos di toog di maye ministère de finance nag waaye ñun borom daal dañoo wëri fi fépp gisuñ sa benn compte te yow fu leen di fekk yaa ngi maye rek wallaahi sama waa ji moo mel noonu waaye alxuraan bu fekkee ne maîtriser nga te xam ko yow même bu la nit ñi teralul alxuraan da lay teral kon nit ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku boo xam ne ubbeeku la ci la ñuy sukkandiku jox ko bu ko jëfandikoo yàlla muy ubbi nit dina ko ubbi waaye li may wax rek nit ki nag bu tëjoo it da nga war a xam li ko tëj lan la kon seet gi mënta ñàkk de non man du ma liggéeyal ku ma seetalul ndax damay bëgg toujours bu ma bëggee ñëw Bantamba mën a ñëw ci buy bëccëg ma mën a ñëw buy ngoon ma mën a ñëw loolu nag li koy wane mooy di jëf loo xam di wax loo xam boo tëddee nelaw ak noppal say xarit yi ngay toogal kon nit ki pour man ma liggéeyal la damay xool say mbir ba xam li la tëj ay sarax nga war a def wala ba xam dañ la war a jox ay sangat yooyu yëpp li koy may nit ki nag mooy nga xool ay mbiram xam li koy gàllankoor yi nga dindi ko mu jeex taat alaaj Bekaay jërëjëf kontaan naa tey kontaan na man ak moom sunu jotaay mujj dañoo kii yiw gi am na et puis bassin bi macha allah non naanaan la nag naan la man sama waay nag naan la teg na ko ci yoon macha allah makan saison baa ngi ubbi loo yox mbëri waaw bon préparé wu rek xam ni que ñu wàññi wala non waaw nañu wàññi cachet yi ñu wàññi cachet yi parce que nañu wàññi cachet yi dëkk bi à neexul. l'image du pays dañu war a restructurer waat defaruwaat te loolu suñu nee ci campagne boobu lañ nekk politiquement te économiquement aussi dañu war a ànd ak ñoom. mais bu promoteur yi xëccoo du ñu wàññi non mais promoteur yi te xëccoo ren sax yaakaaroon ni ren doo ma ne promoteur yi xëccoo di leen bëri ren xaalis amu fi ndax non seulement xaalis amul sax mais